Run. Hey boy, famous. Yes! Are you playing? Hey! Why are you famous like this again? What type of plane is this? Why are you not alone? Bor, lepto, feito. You are not alone, famous. You are not alone, you are rich. You are not alone, you are rich. You are not alone. Baba nata baba bu lu kense xam nga legi xale jelatu ñu lañ 25 sax dafa metti da famous god have mercy upon us famous hey ci ki yalla bi loy nelaw yow num deme ni rek dali bi boy yo ki ci and I am telling you. Dem man dewma fen dewma ya musu kuru may to Gambia fi nga la jaay boy man pli ma dadi bi dadi bi te da nga gis boy so baye hel sen energy bi dafa jeex ci bir plane I am telling you famous plane mo fa la energy bi jeex laaj ma man setanuma game bi sa setanuma game bi ga mais Senegal setanuma ma bi dadi boy de ne tifle gay call ni emergency ñu ne so le ñewut fi du ba de may le lan la ñu ne plane bi boy ni man ma bokana suñu yega yek news bi jaay plane boy ngay duggal waaw plane bi bété mën ta dox ya ci maintenance way ñun full 20-30 man squad len doon ñaka moto yalla du def lu ñaaw boy fuñ dugono lolu risk la won de dafa ñu fi nga ciahane li gaay di tok di complain ñu naam boy mënu ñu dérésé kaw lolu kula blame ci sa auto non so dajé mom damal mama mala boy gaay lolu mëna xé di complain jox complain bi ñu né fi mo yo ya ñu chatu ya ñu living man lan la def sa auto ci amu dara lu mu defal lolu ñu né ma street win man la wa man ma jëy street win gaay topu ma ci lolu mëna xé di té ma wala lu gambian yi dé jox man ma tiyé ko ka jafé boy den yif sénalé buñu ñu jox ñu jënon léka duggal sen bag yi lolu tam bokana ci lolu sonal tadim gisna calpe bu rafet empty pocket baba nata baba bu lu kense li jamala ñun sa suñu bayde 20 joxamuñ ñuko deka bi doxu de I am telling you wa legi ku ba ligey ci plane bu nono ku ba ligey fofu doxor sa doxo fa dem na def ndik ñaaka ngelaw bu ko tray sa de fofu ñun noon suñu fa duggé ben gon jot nga soga gina ci bi nga so safé do nga gina ci bi nga dem doxot bété mënu ñoo régler problème yi ngelaw bu nu 22 man squad len doon ñaaka hay ine mom yabuñu ma lolu mo gëna né mom bi mi wala wimi la fay rek dama flop tu aj ma play ci or ci guiné tu la tu aj who me ben tu aj ma duggal ci guiné rek déggul ma film tek fa sa baram sa artist bobu ñemerix soko baye di mané da nga décider gab yow lu nekk nga dé dang ko rex tu aj lag la boy pour guiné bi guiné ga xam leen lu dëdd bi billahi ya nga tok sa yapitat bi mu ngi bax fi ngay xalaata bi guiné xam leen lu bélu man awma halis dé ba suma abou jor nga wax ci or ci nak dara nak Moy, ñu la wax. Yaay ba. Yes. Yé gisé. Naka ligé bi? Sante Yalla. Mo dama né bay ma ñëw. Am nga because match bi jot na ba paré. Té paré so xolé da nga gis ni amna Guinée ñu amna ñu fi. Am nga ñu am ak Gambien yo amna ñu ngi bir Guinée, you know? Té paré ñu nak yeen mom. Yeen xam ngeen. Ya nga dem di filé. Yeen xam ngeen ñu Gambi. Am nga? So mané ma ñëw léralal la léna. Bay leen suñu ndoré ngeen ne mburu amut. Lakalay mburu ñen dencho ngir yalla ak mburu comme bu ñu suba ñene mburu amut ak yini ay mburu hebali mene foko gotu da nga ndé foko gotu ko ne yo what time and door famous ah yes mene wala ka on door three not ay senegal ka ay senegal ka senegal wax ñu waxi senegal man luma la wax moy ñun ak yeen ñu yaaga ne xamanté tamit senegal digal xamanté ne waye yaaga ñu xam on sa famous dina leer yow dina leer waye la ka len mburu rek tay mané la ka len mburu
Bana. Ok, mota. Bugon na nga bal ma tu aj, you know. After ma bi rek ma ñew fay la ko. Ñu ñaar le balan. Kay! Comme dire ya ma ebal tu aj after bi ma ñew fay. Non non non. Tu ma la le bal. Bigos, ya xam nga first time. Non mo amut ay first time ay second time dama ñew te bu nga lebal ma so mo mu te lebal wala mo lu ma lebal amu first time second time luma la bëgg wax rek fay leen ben di sun leen dooré ñi la ka di sem bour yi de nga bu ko problème bi ñu ne ci sono torop la ka leen di sem bour yi lo am pour la waxal nak I'm not famous. ñona ba ci johnson bi gisatuma ko amana fa disep ya amana fa naka boko mako da takam meles boko lamine kamara fa tass yakara wa mu ta tass ta yakaram de lepto feto waxon na ko da ko def lu grand sultan asati yebu euf bi ni God have mercy upon us. Dekk bi ñu bo bari wax. Té ba nga ñu dibi Gambia ak Sénégal bu ñaaki. Wa. Bi légui mënu ma am jàng. Wa bayyi bari ay ten orti yo lo doon wax yo tang am gëna joxé té ñepp joxé. Boy faté né lool boy. Lay faté. Boy faté né lool di. Gimbi faté. Bi kém faté wul gimbi. Ñi seen hel Gambia suñu wéy scope yon rek ga seen ci mëla di. Ko sa boy té négul do ma jëm bi yo boy. Allañ bi boy. Lay ara nga faré orti négul fu leen saamu yépp. Tay. Boy ya ko sa ma saamu mo faré. Waaw légui nak suma fa saamu nga jéxolé ma fi gis fan yépp yo négul do dima gis. Suma ñagé gis rek nga xamné dara baawut lay. Bena 25 mo fi dess am nga dem jëna mburu. Ah mo gënde boy. La ti nga jëna mburu nga ma wax fini ay da nga taka do taka jëna mburu nga ñew so mu ti jëna mburu ay sama dañ jëna dama jëna man lu nekk condition bi comme num démé nga dama nekk robinet ci bi ko man jëna ma mburu mu duma lay yondi ay chop sax ya ko tek sa bobo de wa dama nga jënd rek nga ñew wa dama wala train nga taka jabar nak I am telling you so te kon jabar tay mi du nekk di lekk ba ya jëma mu lay yondi boy ben ci ni ñu ko gije lekk fini God have mercy upon us mo bara famous libula la non li suma bi tuwe la ala famous rek famous bu ndego fi lay la bi famous ndego lay wow lu fari oh shit oh.